bonjour amis fidèles téléspectateurs de Sunugal 24 mbégte gi bànneex lay daal di doon saa su nekk topp gi ngeen ñuy topp waaye rawatina ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci suñu plateforme bi nga xamante ne nag moom mooy Sunugal 24 saa su nekk nag ñi lay daal di demee ñu ñëw ci émission bi nga xamante ne nag moom la ñu dëppee sama talent di émission boo xamante ne nag képp koo xamante ne am nga talent ci li ngay def rek dinañ la daal di dalal fas yéene waxtaan ak yow say jaar-jaar émission la boo xamante ne nag comme ni ñu koy daal di waxee rek c'est le meilleur du web waaye ñu koy defee ci télé bi nga xamante ne c'est le meilleur du net di Sunugal 24 comme ni ma koy daal di waxee quand c'est important c'est Sunugal 24 mais quand c'est très très important c'est Sunugal 24 dama leen di bàyyi nag ngeen nuyoo ki nga xamante tey mooy suñu invité bi surprise la amaana mi ngi def toile ci réseaux sociaux yi mu via YouTube TikTok bokk na si ñi nga xamante ne instant bi jamono ji dañu téye show bi ci jigéen parce que nag wax dëgg fa yàlla clip bu mu génnee mu rafet son bu mu def mu neex xale yi bëgg ko daal koy challenge mu def partout à travers les réseaux tubaarkàlla tey nag moom la ñu fas yéene seq ak moom waxtaan di Mary Diagne Mary maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. bàyyi nga am jàmm. maa ngi sant bu baax. ci nuyu internet bi. asalaamaaleykum di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan Sunugal 24 ak émission bi di rafetlu émission bi. invitation bi tamit. comme ni ma koy defee saa su ne rek di sànni sama nuyoo ndax man moom Mary fépp laa damay sànni sama nuyoo rek. di ko sànni to all my Gambian people big shout out to waa Gambia képp koo xam ne yaa ngi bégee Mary Ndiaye di ko seetaan di nuyu waa États-Unis big shout out to everybody back home waaye di nuyu nag waa Sénégal. waaw. ayca bi ngi noonu xamee ngeen ko xale bi dafa doj quoi dafa jógee de bokk na ci li nga xamante ne jamono ji soo bisu Sénégal waxuma Sénégal sax mais partout à travers le monde daf ko téye ci ay loxoom la nekk jamono ji ñu koy ñaanal carrière jàmm yàlla dafa ko jàmm mais saa yu maa ngi lay siyaar. waaw moom maa ngi lay dee béggee bu baax a baax. bàyyi nga dama ñëw ci kër gi. ngeen du gàmmi quoi. di la dee jaajëfal. waaw maa ngi lay jaajëfal ak contentement bu baax chers amis fidèles téléspectateurs de Sunugal 24 selon que vous soyez en Afrique en Europe en Asie partout à travers le monde di leen nuyu tey. amaan mbégte ak contentement bu mag. am contentement ànd ak ki nga xam ne moo lañ gën a xam ci Mary Ndiaye. doon ki nga xam ne nee naa leen kenn dootu leen ko présenté doon ki nga xam ne jeune la di bay waaram nekk jigéen du mën góor tey jii doon na ki nga xam ne musique bi muy def c'est universel. ñëpp ko mën a déglu. muy colombien beeg muy waa nigérien. américain yeeg ñëpp gambien ñëpp ko mën a déglu te loolu nag c'est pas donné à tout le monde loolu yëpp dinañ ko yaatal fii ci biir émission bu mag a mag yi moom moo di la jaajëfalaat. waaw ayca saa su nekk noonu lay daal di demee rek Sunugal 24 la nag nee naa c'est le meilleur du web. waaw te dañuy baax la wax moo tax may laaj est-ce que bii mi ngi baax parce que gars yi dañoo gaaw ci classé chaque jour ñu la internet mais présentateur daan may ñaanal mais maa ngi jégalu ngeen baal ma rek xam nga man dama am kersa quoi dama rus parce que il faut que mooy takk ay noir fii bi noonu lay daal demee mais Mary vraiment gis nañu clip yi rafet yi nga xamante ne moom nga def bokk na ci 8 clip yi nga xamante ne instant bi mi ngi ci YouTube bi vraiment ci page am muy def bomb waaw bokk na ci clip bi nga xamante ne mooy nouveau clip bi nga xamante ne moom la tuddee dawuma Sénégal di ko challenge xale yi jigéen ñi bëgg ko di ko TikTok waaye bokk na ci bi nga xamante ne instant bi mi ngi téye li nga xamante ne nag moom mooy TikTok bi mooy ni ma mel ça mi ngi ci ay millions de vies. te gars yi promouvoir nañu ko de. xam nga gars yi dañoo tàmm leen. dañuy dugal seen clip. promouvoir ko. promouvoir du xam nga fay xaalis wala ñu fay benn 500000. voilà affaire yi pour booster koog yooyu noonu wala xam nga fu nekk nga toog fa génn naa clip. loolu fekk ko ci clip bi te atteindre na li nga xam ne tey jii nii képp koo xam ne am nga ko fi. yaa ngi koy bàkkoo biir Sénégal te ba tey gisoo fenn mu toog naan waaye am naa 1 million xam nga. cela veut dire que talent kese la. te xeeb na loolu. ayca Mary ça veut dire que dañuy tàmbali ci li nga xamante ne moom mooy nouveau clip bi nga xamante ne moom nga def. muy dawuma gis nañu macha allah image rafet na idée bi nice na. mais bëgg nañu xam ba xam dawuma boobu dafa bokk ci album boo xamante ne booy waaj la wala vidéo la boo xamante ne da nga ko may say fans rek. ku nekk yi ngi laajte question album mais dawuma dafa nekkoon biñ defee ni ma mel ba pare. juste après bi ma defee ni ma mel lañ ko job ñu ne pourquoi pas ñu wañ ko téye rek. ñu génn ko def single yéen a ngi may laaj album rek nag. mais maa ngi lay xaar waaw dinaa ñëw bu ma defee album bi dinaa ñëwaat fii seeti leen fi. jox leen ko waaw. mais dawuma qualité image bi ñu ci gis. ak ni mu rafetee macha allah Sénégalais yi. bëgg paroles yi. waaw dafa mel ni loolu da nga ciy jël sa temps quoi. oui xam nga tey musique partage la. tey maa ngi nuyu tamit Mr Crew King Crew ak Cheikha. ndax bi ñu ñëwee ñu ñëpp ñoo job together song bi. ak Crew moo ko bind. moom tam macha allah kenn dootu ko présenté waat ci musique sénégalaise ndax dafa mën li muy def. musique moom partage des fois damay bind des fois ma indi ñu bindal ma. mais moom moo bind texte ci bii. comme ni nga ko gisee rek ñëpp naa ma di ko dégg nga olof dégg nga xam nga yooyu noonu. job la boo xam ne ñun dañuy ñëw liggéey ko ensemble rek ma leen di nuyu ñoom tamit.
gis nga bu ma ko génnee ku nekk naan waa ndeket vraiment ay mbase dërëm yaay ak yàgg mais gars parce que gars yi dañu jóg rek def la benn anglophone boo xamante ni yóbbu États-Unis nii la pourquoi pas déggoo olof yaa ngi comprendre mais xamul ay vaccin yi xamul yéen yi mais dañu gis sansi bi vraiment dañu gis art bi si mu àndal tamit clip yi vraiment image yi set na vraiment mu doon loo xamante ni Sénégalais yi dañ ko bëgg trop dañ ko like moo lool tey nga nekk ci wàllum showbiz nan nga koy gisee diggante Sénégal États-Unis ak Gambie seen showbiz lan moo leen wutale lan moo leen wutale musique boo dem nag ak showbiz bu nekk am na ay réalité am tu vois xam nga tey boo demee Gambie ñoom dañuy déglu reggae ñoom dañuy def reggae musique dañuy def afrobeat musique ñoom fu nekk la ñuy dugg quoi ñoom nekkuñ showuñ sax si mbalax bi noonu ñoom tout le temps bu ñuy déglu mbalax da ngay gis ne artistes sénégalais yi la ñuy déglu si mbalax bi and stuff like that États-Unis moom xam nga ne moom lu fa am xam nga lu fa am ay rap la fa am rap R&B bu dëgër bi may saf rappeur sax yow bu dëgër bi moo fa am ñoom wute nañu ñu parce que ñoom dañuy bëmaate dañuy ray deset bi rek te ñun moom showbiz yeggul foofu agan waaw ñoom rappeurs yi ñoom dañuy boole showbiz bi ak ay gang and des choses comme ça loolu moom amul fii loolu moo la utale ko xam nga dëkk bu nekk ak réalité am ak culture bi mu am tamit te da ngay gis culture boobu noonu mooy reflété ci musique bi rek ok mais est-ce que showbiz bi tey au Sénégal yaa ngi koy gis nii peut-être mi ngi teg ay jéego mi ngi avancé oui mu ngi avancé tey boo gisee buñ demee ba Sénégal ñu fi indi ay Afrima Awards des choses comme ça loolu moo xam ne ñu ngi leen di ràññee ci monde international bi ci seen musique tey boo demee gis nga Youssou Ndour ak Burna Boy tey bi Youssou Ndour moo ubbil Burna Boy ci concert am bi gën a rëy mu indi Youssou Ndour ubbil ko nit ñi xam nañ musique sénégalaise parce que ñu ngi def ay jéego di nuyu waale ñoo xam ne mag yi tamit ñu nekk ci musique bi ñoo xam ne ñu ngi béy seen waar tax ba fuñ dem yóbbu drapeau Sénégal bi ak musique mbalax bi tamit tu vois nit ñi commencé nañ ràññee Sénégal ci musique boobu noonu yaa ngi gis waale mi def featuring nag ay Chris Brown stuff like that tu vois da ngay gis ñoom Fada Freddy ku ci mel ni Yoro Ndiaye day dem États-Unis di jouer foofu noonu kere di Séné Baaba Maal mu ngi Black Panther tu vois nit ñaa ngi commencé xam ok Sénégal am na loo xam ne indi na ko ci monde bi ci musique ñu ngi imposer seen bopp ayca mais dafay bokk ci comme ni nga gisee showbiz du Sénégal parce que Sénégal dafay bokk ci comme ni ñu koy waxee ñun suñu showbiz dañ ciy boole ay saaga waxante lu bon ba si wala nit tatagal la ba toll benn niveau nga war ko wala ngeen ànd ak nit ba jékki-jékki après nga wóor nit mais yow nan ngay gisee que ni ñun Sénégal est-ce que jàpp nga ne ak année bi ñuy andee ni ak année bi ñu showbiz mën na dem fa sore showbiz nag showbiz du fépp am na loolu boo demee États-Unis da ngay fekk tey nga fekk nit ki di xeex ak Megan Thee Stallion dañuy saagante nit Cardi bi xeex nañ fi laalante nañ fi literally like xeex xam nga fii ba léegi artiste laalante wuñ xeexuñu foofu la gën a sévère wax nga ko léegi ñoom dañuy reyante dañuy reyante showbiz bu nekk nag xam nga am na ay réalité yoo xam ne am na ko des fois concurrence la showbiz moom mooy loolu moo tax ñu tuddee ko showbiz. waaw ok kon daal da taxaroon gars yi buuxante yi xëccoo fii yaa ma gën a xaw. des fois showbiz day métti. day métti waaw. ragaloo loolu. non ragaluma loolu. daw ma loolu. mais mairie gars yi ñëw de xale yi jigéen yi nii nga ñëw jël fox ci affaire bi nii. loolu ci la bokk. tey boo bokkee ci benn milieu boo xam ne c'est public di nga dégg lu nekk nit ñaa ngi lay sitaan ku nekk da lay gis day am opinion ci yow opinion bi nga am ci man bokk la keneen li muy am ci man. ñëpp duñ la bëgg. tey am na ñoo xam ne bëgguñ la am na ñoo xam ne dañ lay bëggee. c'est comme ça mënuloo bëggal ñëpp loolu la. tey buñ bëggoon xam ban façon musique carrément ci lañ lay focus parce que doon na ki nga xam ne tey jii nii mën na mbalax mën na afrobeat lépp daanaka dafa mel ni da nga ko boole ba ci reggae. te ngeen maa bëgg a tënk ci benn place. mais parce que koo fi gis peut-être ñu ngi koy jéem a fëtale ñu ne kii mbalax man la kii day reggae kii leneen ak leneen lay def. non man daal foo ma woo ma wuyu. yow da nga polyvalent quoi. waaw. loolu ma tënk. kenn du la tënk daal. non man dama sopp dama bëgg parce que musique façon musique yëpp laay déglu te musique partage dañuy gis tey li tax ba suñ musique di dem feneen ci monde international bi c'est parce que duñu toog ci juste benn registre dañuy foo di dugg fu nekk di jéem a jël suñu musique bi jéem ko def ko international quoi te boo resté ci benn coin rek mën nga tëjal sa bopp buntu yu bari quoi man daal maa ngi fépp fii au niveau national ci woykat yi nga xam ni peut-être chanteuse yi nga xam ni tey ñoo fi ne woykat yu jigéen ñi oui kan nga ci gis koo xam ni peut-être kii wéyam doy na la. te mu ni Viviane bi. non ñoom ñëpp Viviane mën na wéy macha allah man dama koy déglu man dama koy bëggee. mais est-ce que nekkul amul nga ko wax ay jàpp quoi. doo toog ñu la koy wax quoi. waaw dañu koy wax xam nga tey
fii Sénégal artistes yi bari nañ fi macha allah. bari nañ te mën nañ li ñuy def. Viviane Jayla yaa ngi gis moom ndaw la mais mu ngi def lu nice. Abiba mu ngi fi Amira Abed. mu ngi fi xale seen pédigal léegi ñëpp a mën mooy macha allah. xam nga art bi dafa yaatu. te ku nekk mën nga ci lekk quoi mais bari na fi ay artistes yoo xam ne dama leen di xool di suivre man ñëpp laay déglu. ama ne ok juste parce que man tam damay wéy du ma déglu ñëpp laay déglu parce que musique moom dafa yaatu. ayca mi ngi noonu saa su nekk rek nii lay daal di demee ba léegi Mady Ndiaye la moom la ñu àndal tey ci suñu plateau suñu Gal 24 mais nag dañuy bëgg a xam que ni bi nga ñëwee Sénégal di commencé woy bëgg nañu xam nan la Sénégalais yi accueillir nan la chanteuse yu Sénégalais yi nga xamante ni nan lañ la accueillir bi nga ñëwee gis nga ñu benn kanam boo xamante ne gis nga ni yow mii vraiment bool nañ sa bopp wala waaw parce que boo gisee Mady Ndiaye da ngay gis ne sama premier son yi may njëkk génne ay featuring la premier son bi ma génne bu yàgg ak kii Abdou Guité oui mooy premier son bi génn day gis ne bi mu génnee boo xoolee Mady Ndiaye ak Mady Ndiaye bi bokkul de lan mooy différence dama xaw a màgg tuuti dama màgg mais dafay am kii nee na uwi de dama xaw a màgg tuuti mais bi ñu defee son bi nga gis ne bi ñu defee son Abdou Guité bi ku nekk des fois am na ay personnes yoo xam ne dañ may gis na ma noonu loolu mooy sama son ba léegi ñoom ñu ngi ci Abdou Guité son Abdou Guité bi am na ñoo xam ne ñu ngi ci son bi ak Edmo Flow man moom artistes yi ak sénégalais yi man mun naa ne macha allah bi mu ñëwee génne sama son dañ ma accueillir nicely gisuma kenn ci artistes yi wanuma benn kanam wala di ma def des choses comme ça xajal nañ ma macha allah ma leen di nuyu ñoom tam mais on dirait que def nga clip ak ki nga xam ne mooy Papa Thione waaw ok def naa son moom tey sa relation ak moom sama relation ak Papa Thione nag mun naa ne diggante papa ak doom la ku ma xam-xam ne Papa Thione sama papa la woon te daf ma doomoo woon ba ñëpp xam ko bi may ñëw nag fii première fois bi may ñëw Sénégal moom fi indi parce que projet laa waroon mooy album bi mu doon def le CEDEAO waaw ci laa ñëw bi ma ñëwee 2 semaines après ma ne non da ngay ñëwaat parce que da nga war a clip li nga woy yëpp parce que version anglais comme album bi dama ko traduire en anglais woy ko en anglais ci laa ñëwaat mais war fi def 1 mois def fi 9 mois. def fi 9 mois. waaw saa yi ma bëggee ñëwee rek mënuma noonu toogal. ci 9 mois yooyu noonu nag laa am connaissance yu bari amaat connaissance yu bari ci musique bi. ku ci mel ni Pac DJ ki defal sama clip bi. macha allah ku ci mel ni Leuz Média moo def clip bu Abdou Guité bi. Bril Fight for. ñu bari Akache Jeyon bi ñoom ñu bari ci studio bi laa dajeeg moom foofu noonu. xam nga yàlla moom. lu mu na ma rek mooy am peut-être foofu la ko jaarale. pour mu am ay connaissance yu bari mu jàngal ma nag lu bari ci musique am. tey jii nii. non loolu dama ci wax nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam. nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam. ok yoon def liggéeyam. na yoon def liggéeyam mais depuis presque 2 ans wala 1 an et demi gis nga li nga xam ni coow yi fi am tey jii nii boo doon jugé kan moo ci toj diggante. Sonko laal na mooy wala loolu sama yoon nekku ci. na yoon def liggéeyam yow doo ma dugal man ngay jéem a dugal wala ma wax la. non nekkul loolu sax. dëgg la non. procès la. entre ñaari personnes diw neen def na lii diw neen na defuma lii nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam. ok dëgg la kese loolu la di wax ñëpp ñu ànd ak daal. ndax jàmm ci la lépp xëj. Sonko bàyyi fitna bi. man waxuma Sonko bàyyi fitna bi de dama ne. réew mi na ñëpp ànd ak daal ak tey. tu vois. jàmm ci la lépp xëj. tey buñ taalee dëkk bi di nga génn sa kër. déedéet da ngay bokk ci ñi taal. déedéet ah mu ngi noonu. moom de waxoon na day bokk si ñuy tànn. lii ma day dem de. wala mu laaj ko. loolu fierté la quoi day yokk jom. ma gis nag nit ñi ni ay waay TikTok bu ma duggee ni ma mel rek laa gis. loolu day seddal xol. ma leen di ñaanal ñoom tam ñoom fan si ndax bëgg nit yombul. tu vois gis nit ne kii dama ko bëgg yombul ma leen di jaajëfal. di leen bégal ndax ñoom ñoo tax ma nekk fi. fan si tey booy génne dara génne ma ko pour man kenn ma déglu ko na bu fekkoon ne man kenn rek kon ma téyel ko ba sama bopp. mu ko génnee saa yoo ma génnee rek dañuy accueillir commentaire yu nice di like di partage di share ma leen di ñaanal ñoom tamit. waaw. ci fu daanaka. des fois waaw sama avant dernière question des fois am na ci loo xam ni dañ koy wax naan. des fois mairie day vulgaire ba mu ëpp. loo xam ni bokkul ak suñu culture. te des fois da ngay sol yoo xam ni c'est trop. mais kii américain la nag. fii. lan laa sol kii ay ngan clip boo sol mu affaire bi gàtt. mu def affaire yu damay dinaa ko sax génne après gars yi xool ko. génne. mais bien américain la mais loolu dara nekk si benn. non mais suñu culture. non kii. mosuma fi génne dara lu kii mooy wax yow bàyyi ma ak kii. mosuma fi génne dara loo xam ne dañuy gis ñu ne dafa vulgaire de trop. dëgg la wala dafa bon. gis nañu bu ñu def musique defuñu musique pour lolaate
wala def loo xam ne dañu bëgg lor nit ñi seetaan wala bëgg leen def loolu bon parce que ñun bu ñu génn musique dañuy sóoraale ñëpp a ñuy seetaan yaa ngi comprendre tout le temps dañuy def lu nice mën nga nice sol lu rafet te taxul nga blessé kenn kii lay seetaan ñëpp a ko mën a seetaan tey boo taalee clip bu mel ni Ndiaye mag ak xale ñëpp ay mën a seetaan ñëpp ay mën a toog seetaan duñ taal sama clip mukk ñu fay ko xale yi buñ toogee mag yi ne xale yi duñ seetaan non man waxuma ak kenn danga ma laaj ci man ma ne la man sama clip man laa la wax de li keneen def loolu concerné wu ma loolu des na ma business maa ci business loolu du sax des na ma business kantaan nag du waxu dugal sax mais man sama bopp laa xam mënu ma waxal keneen mënu ma wax ci palaasu keneen mais man du ma taal sama clip damay sóoraale loolu am na équipe bu nekk ci ginnaaw Mairie Ndiaye boo xam ne lépp lu Mairie Ndiaye di def dañuy toog détail bu nekk duñ bàyyi dara tey bu ma doon sol loo xam ne sax dafa bon wala dafa virgule ñoom ñoo may njëkk a téye na ma li nga sol ni baaxul wala lii bul ko sol parce que nii la war a demee tout le temps rek dañuy bàyyi xel ci loolu noonu li tax ñuy defal musique peuple bi la te bëgguñ ñu blessé peuple bi kon du ma ko def mais est-ce que Mairie mi ngi waajal parce que tamit gisaguñ ko ci boîte yi pourquoi pas ci boîte yi di woote samedi bu ne wala vendredi wala mercredi nga woo say fans yi ñu ñëw fekk si baal est-ce que yaa ngi pare pour waaw dangaa ñu baal bëgg baal waaw incha allah ñoo ngi ci parce que fi mu nekk xam nga dëkk ma fi damay ñëw daw si tuuti bu ma amee break daw si tuuti mais léegi mais dëggoo fi bëgg a ñëw téye mi Sénégal yóbbaale ko États-Unis loolu tamit xale yi jigéen doo leen ko bañ ngir yàlla ana ay ñoom jéy la doo leen bañ nii xaaruma jaxase ko te ay millions de vues te courant bi nii wooy ba heure bu ko nee ànd ak États-Unis dem ñibbi tamit loolu duñ ci wax nga ñëw jël courant bi luñ ci wax dafa yomb de ñëw jël courant bi yóbbu moom États-Unis mais instant bi gars yi sénégalais ñi n'est-ce pas ñu ngi lay flow ñu ngi lay bëgg ñu ngi gis boo defee image boo defee vidéo sénégalais yi like ko waaw loolu dafay nice léegi après nga ànd ak moom réseau yi chaque jour suba ak ngoon kenn bëggu leen ndeysaan kii ku dara moytu la kii dañ koy génn ci plateau bi kii ruwekat bu mag la mbaalu non mais comme ni ma ko waxee xam nga man di ko ma fi mais damay nem ni ñëw mais léegi tey rek léegi tey incha allah ma ñëw toog nag ak orchestre Mairie Ndiaye ak orchestre am su ko defee moo woote ay soirée tuddee leen ko ngeen ñëw incha allah waaw ayca mi ngi noonu lay daal di demee parce que comme ni ñu koy daal di waxee rek temps bu ndaw la ñuy may ñu daal di jàkkaarloo ki nga xamante ne kenn ci artiste lay doon tey nañu daloon ki nga xamante ne moom mooy Mairie Ndiaye mu def ay clip yu am solo dem leen ngeen suivre ko peut-être sax dañuy wax dem leen parce que yéen a ngi koy suivre gis nañ challenge yi partout à travers les réseaux gars yi ñu ngi koy bëgg xale yi jigéen ñi ñu ngi koy TikTok dañuy dem moment de divertissement ma bàyyi la nga jàkkaarloo moom moment de divertissement ak Serigne Saliou ayca mi ngi noonu am mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloo ki nga xam ne mooy naan Mairie lii nag question réponse la tey jii bu ma la laajoon tenue traditionnelle ak yére yi nga sol ban nga ciy gën di sol ban laay gën a sol yii ok waaw diggante Sénégal ak États-Unis fu gën a neex Sénégal lu tax léegi toogoo te suba nga war a delluwaat nga ne lu tax nga toogoo bu jógee fii day ñibbiwaat gars yi boo jógee fii da ngay léegi nii nii léegi la ñu yow Mairie doo ñu baax non man nag dama bëgg Afrique de ok waaw léegi loolu tax nga ñëw toog ñëw kaase wu kër yaa ngi fi tuuti loolu tax man nga laaj nga ma ko léegi man la léegi tey waaw mais doo ko def boo toogee toog sànq rek nee nga Sénégal neexul wax damay delluwaat ay Mairie man ngay sal munoo wax sal déedéet xam nga man dama bëgg Afrique tout ñi ma xam tout le temps bu ma ñëwee mun naa fi war a def 1 mois defi 2 mois ñoo ngi nii duñ ma bàyyi ñu ne ma ñibil bëgg nga fi torop ñibil tout le temps mais fii dama this is home Afrique dafa nice. sa plat préféré mbaxalu Saalum ban nga gën a mën a togg ci plat yi mbaxalu Saalum moom nga gën a mën a togg mooy sa plat préféré dinaa bëgg plat préféré ba pare du ko mën a togg Titi ak Viviane bu ñu la waxoon bu ko ci kër nga ci taal Viviane Macky Sonko man ak yow du Macky Sonko man ak yow du Macky Sonko waaye na ko de waaye ba léegi leerul Sénégalais yi non man du ma politicien du ma politique apolitique nga quoi apolitique ay politique ok ça se voit tey jii nii peut-être nit ku nekk am nga sa benn jaar-jaar tey boo ñu doon expliquer benn jaar-jaar boo xam ni mu nga dund bu la gën a métti sa àdduna ban nga ñuy wax bu ma gën a métti sama àdduna nii jaar-jaar wala événement loo xam ne dal na ma ça dépend lu la munti dal dans le sens dese Papa Thione bokk na ci li ma gën a métti li ma gën a bett comment tu l'as su comment noo ko dundee ni ma ko yëgee sama xarit sama mère amee moom ma woo moom ma ko annoncé quoi fekk moom tam mu ngi tiit xam nga nit bu tiitee rek mooy loolu quoi fekk ma wàcc ci liggéey fajara
fekk juste avant muy décédé anniversaire am nga woon quoi. ma koy woo parce que woowoon na ma man sama anniversaire le 8 la. le 8 mars. après mu ne sama papa waxal mairie mu woo ma. yaa ngi comprendre ma ne ko dinaa ko woo. xam nga rek maanaam bu ma ko woowee xam nga papa coon day daf may téye téléphone bi yàgg. ma wax ak na sama papa wax ak moom nii bref nii ma ne ko dinaa ko woo. anniversaire am jot maay woote jot ma ko quoi ma ne c'est bizarre tu vois bi ma woowee Fabi ma ne ko waa papa coon maa ngi koy woo mu ne papa coon nekku fi. ma woo kii ne jotuma ko mu ne ma noo kii ne tam dafa tukki nekku fi. dafa ànd ak papa coon tukki quoi loolu moo xam am na lu ma wax daal. mais ma ne dañ tukki rek is whatever léegi su kay bi mu may woo loolu fekk maa ngi wàcc def sama téléphone n'est pas dérangé quoi mais am na lu ma ne génn sa téléphone n'est pas dérangé. mu woo ma moom moo xam nga rek. lu la bett mën la muy yuuxu waa papa coon moo gaañu ma ne ko loolu mënul nekk. mais dama dugg sama WhatsApp rek. message yi. gis sama téléphone bi di son message ba pare bi ma xoolee comme WhatsApp story lépp kanamam bi laa gis. tu vois ku nekk ngi dugal kanamam bi. saa ne lii dégg la quoi mais image boobu noonu ba léegi mu ngi sama bopp bi ma duggee WhatsApp. gis ñëpp. def ko statut après di dugg tu vois. mooy loolu quoi. waaw bokk na ci li ma gën a métti. Merry sama dernière question célibataire wala en couple. célibataire wala en couple. célibataire wala marié. nga bëgg a laaj waaw marié dama juum. célibataire. célibataire. waaw. gars yi ñoom dañoo gumba wala nu mu demee wala papis moom la bu la kenn xool wala. papis mooy chien méchant moo toog ci buntu bi. waaw. ay chef mi ngi noonu moom loolu am na solo trop. loolu nekkoon. Merry mi ngi lay ree rek xam naa dina ni kii vraiment kii satan la quoi mais comprendre ko rek. ruube kat la. xam nga gars yi moom moo ñu dañ lay bëgg a dugal. mais noonu lay daal demee vraiment ay ca nag émission bi jeex na presque leen ñu jagleeloon ci waxtu. lan lañu mën a xaarani ci Merry lan lañu mën a xaarani ci ay tournéem wala ci li nga xamante ne moom ay clipam ay son. waaw vraiment waa kay. mi ngi nii ñoo ngi waaj a dem Stuttgart. Germany Allemagne. le 18 février. après loolu nag képp ku bëgg a xam actualité Merry na dem sama page. YouTube TikTok Facebook Instagram. actualité yëpp dina fa nekk boo leen demee boo leen defee Merry Ndiaye rek. di ngeen gis lépp pour mën a xam actualité yi. waaw mais est-ce que mën nañu xaar ne yeneen featuring ak ay yeneen artistes. bien sûr man moom amoo problème mu featuring boo gisee bi may njëkk a génne ay featuring laa def quoi. amoo problème featuring day dundal musique quoi day dundal art bi. amoo problème boobu moom. amoo problème boobu voilà. ayca sa mot de la fin lan ngay tàggatoo ak téléspectateurs yi. di rafetlu invitation bi once again. di tàggatoo képp koo xam ne yaa ngi seetaan Sunugal 24. di tàggatoo ak waa àddina képp koo xam ne yaa ngi bëggee Merry Ndiaye. fekk naa la fi nga nekk biisu naa la. di la wax ba beneen yoon. ayca mi ngi noonu kontaan continuer Merry maîtriser tey loolu lañ fi daloon moom mooy artiste bi nga xamante ne bokk na ci tey ki ñu daloon ci suñu plateau bi di Merry Ndiaye. ce mot de la fin. di ko jaajëfal doon na ki nga xam ne naa la jeune la waaye ku mën communication la gars yi. ci laa ko waxee kenn du ko dugal nag xam nga miniature rek parce que chaque jour yaa ngi une miniature Merry Ndiaye ko ko dendalee yaa ngi bëgg nga koo dendalee photo Wally bëgg nga koo dendalee photo Sidi Diop. Pape Thione waaye day bañ. dama ko foogoon ñi fi jot a jàll xam nga koo fi ñëw boo ne ko boo ko cuqee rek day tararare rek. bu micro yi tàggee. te bu xëyee ñibbi. nit ñi supprimé dindi loolu noonu. dindi sama miniature wax nga loolu. mais doon na ki nga xam ne nee naa la tey na mën na li muy def. en plus aussi nañ ko bàyyi xel. macha allah doon ki nga xam ni tey jii nii lu mu am c'est pas donné à tout le monde comme li ma leen di wax rek. macha allah mën ngeen ko dem flow yi ñu gën ko xam ci Merry Ndiaye ci plateforme yi nga xam ni. wax na ko fii nii gars yi jàppale ko may ko doole bu baax a baax. di jaajëfal ki nga xam ni moom yombal invitation bi gannaaw yàlla ñu gën ko xam ci Papis. maa ngi koy béggee bu baax a baax doon grand bu cool vraiment maa ngi koy jaajëfal. di la jaajëfalaat bu baax a baax ci déplacement bi macha allah moom di la béggee di jaajëfal ku ma dañaat ci man moomu cuus borom Colobane nee naa la heure bu ma solee daal moo ma jox ne ma ay ca solol dem def émission moomu cuus maa ngi koy béggee bu baax a baax mon ami mon frère di leen jaajëfal bu benn yoon incha allah. ayca saa su nekk noonu lay daal di demee fii Sunugal 24 waaye tamit di jaajëfal ñi nga bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon seetaan émission bi reste escorte di internet yi ñu leen di jaajëfal bu baax tey nag ñuy jaajëfal suñu invité bi Merry vraiment kontaan nañ bu baax di jaajëfal sa gars yi nga àndal vraiment dina wax ne ñoom ñi yombalal invitation bi saa su nekk nag nii lay daal di demee mais tamit di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci xarale gi ku ci mel ni Biggi ñu koy jaajëfal bu baax ku ci mel ni Dóor waar bu image yi jempe ñoom la bu son bi c'était ñoom la vraiment di leen jaajëfal bu baax di leen jox nag dig daje incha allah ba beneen yoon jaa ngeen jëf
ku ne xam ne ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax. ami internet di Sunugal 24 gannaaw bañ leen nuyoo ñu ngi leen di wax ngeen daal ak jàmm ci xibaaru bésu tey bi daal altine ñaar fukki fan ak ñetti ci weeru am mai atum 2022 xibaar yi ñu fas yéene ko doore ak coowal